Non, mais non. Que n'a pas fait. Mangi nono. Affaire bu flok gaay gison, gannaaw jaar fi yépp ñaanu. Petite ba nek nono. Wajib lu gaay gison dem dugul bu non ñona dafa koy japp waaw ci moy ko ñepp fi la tudd dem na jaar fi yépp dekk waayam la dinu di digënte bi afal bi gis na lepp xam na lepp fi la tudd dem fofu ñu don xol non non ni ni ñong créer dañu wa lañ té créer am re équipe bé fën jappé won ñaari cobra yi xamna am gaay ñu wara xamé fi magasin bi fa jëwul cobra bu mag bi dafa leer mo ngi non té dam ko ci tay gaay waat ñu waat da ko xolaat moy nonu gaay nga ñu ñok gis ñu xam fu mu nek abay wattu su barek wattu jaan bokul le flok gaay gis dem lidu jaan barra bara jaar fi wadou jaan ni lay def jaan ni lay def c'était le commissaire Ndoye moni dama dagal sa téré commissaire Ndoye yaa dama dagal téré Dakar dagal dagal way dagal dagal nak jotna de ndax lañu jabé Dakar tay dañu ñëw ba japon Dakar dé mu ngi ni témoé fa avant ñoo dugg ci téne bi biñ koy waccé ñu ci gis tu lu na sankend ko ja nga xamul rek dir ni bo leen liggéey ngeen xam bo leen xam la yo xey xere yor jaar taxaw ci ñu wax naan leen tour wax naan nangam sangam bi daan job nangam sangam kene waxu la lolu kay ci intervention yi ñoo leen ci intervention yi ci yor jaan ñepp di ngeen ñew intervention da ngeen préparer di ngeen ci terrain bi ñun ñoo leen di ñew yeesi xolal ba ñew rek bal bañ paré ci lolu nonu bal ba sinu waaj jox ñu rek dañuy jox nga xam lepp deug la ñom ñepp lay jëli ku ci nek intervention mo wété ci téne lepp dama lay wo kep ku ma gis mo yor jaan di nga dem intervention nang ko préparer bu ko bu len ko télé signaler sax dañuy daw mo rek ñu len ko télé signaler amna ay bagage yu bari yo xamanteni di na ñew ndax ñi yor jaan
amna lu ma déclarer amna message pour ma déclarer mais dama ci ñëmul tout non rek ndax bo télé wax rek ma ra bari na ci ñoo xamné dootu ñu ko yorati mais ñu ci gis ñep ñor bind na leen téé na leen nan préparer seeni jaan la ñëw jël téé ñu jotta fa ñu sama jaan téé def la may def ni la téel ku ko ci man rek dina la baye ak mom ku ko ci manu nak di nga xamni lepp deug la koku plateau lay doon mais moori jaan bu déwan nga nan mer mer tay jaan yi dafa dé ba paré jaan yi ñu ñëw na tay fay ci fuk man ko jaay man jaay may jaan duma jaay jaan man bamay nax seentou nga may naxé waye do ñëw rek man yëkëti ay bagage na façon bu nekk lañuy dajal waxon nañ ñu ko ay bagage tayor bo ñëwé dañ may wax dégg nga ko ngox déna déna aw hay déna déna ak bari ak ñom bari bagage ay bagage la ko ci téne ba fé ñëw tok fi mo liggéey tay paré wacc wara ya ñëw ar fi sax mo mori sa jàndé sentiwa moko jele waxuma dara ma ñew won rek ginaaw teko ne rek da xamna bu beleg yang ko rom muy bolox bolox fe di bolox bolox rek di bolox bolox rek bu lool li say doom la jël fe la ko tek mo ne joge ci keur ga dama ko ñëw ci pinte ma teko fa xol na ten bo xna lamay wax ñew tok staat tay mom mo doon def liggey bi mo ne ya mo xar ci mooy sa jandi man ñew jëlat man xamna li bax benen nga keur mo rom min ni mo keur benen dem lu ko japp mo ngi doon salam legni ba nga sare ay da ba fa leen di baye bal ni gis yenen morom yu melni ñom ko fu ko fekk mu dey ci albi da am lu makoy sangé soga dem dafa laal mu ngi nonu ya nga ko gis ni xol nga ko bax da nga bayyi xel nak bi nek ci bi ten bi dem xolal bu bax fini ko ñepp nga fini entrepreneur nek nan bayyi ba genn bi ci bi ten bi ñu xol ciim ñu xam nak dox bi limi wax ak lu mu doon foto ko fi mel bu baxa bax yeen kën dugul ci bi ten bi nan bayyi ba genn bi ne ci bi ten bi ñu xol nan la mel de nga yow mu ngi nonu da bëgg ñu xam lepp la van daara jaxna tag moori juñu na len ay bagage la ay xéetu jannu tour la day am lu muy laaj mom mi bi ma yé dér ni ma bañu gëna ko wax loolu na la jaagal ñu loolu dina leer xam nga rafet ak am solo dafa am solo bu ngi non xam sa liggéey dafa neex da ngay dem ak confiance